salli rabbi sallu ala nabi Ahmad. salli rabbi sallu ala nabi Ahmad. salli rabbi sallu ala nabi Ahmad. nañu muñ mbay mi féeru tey duñu fàtte. salli rabbi sallu ala nabi Ahmad. góor gi randuwul dafa làqutu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ni yéen a ngi jël seen bëgg-bëgg ak seen yéene bu rafet di ànd ak ñun ci Washamsu TV di leen nuyu di leen ziyaar di ñaan borom bi subhanahu wa taala nga xam ni lépp ci moom lay bàyyeekoo wa huwa al maqadirul umur mboolem lu mbir mën a deme ak fu mu mën a am du jóge ci kenn ku dul yàlla te it mun la jóge ci sax kenn ku dul yàlla. di ziyaare bu baax groupe istixfaar bi nga xam ni dañuy ñaan yàlla mu nekk mbooloo mi nga xam ni ëllëg yowmal xiyaam yàlla dina leen recevoir ñu doog a dugg aljannatul firdaws. kon groupe istixfaar ñoom ñépp ku ci bokk ak foo mënti nekk maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaar maa ngi lay ñaanal jàmm ñu bokk ko ci àddina ak àllaaxira. mbokk yi xam ngeen ni dañu jël fànnu tasawuf di ko jàngale mu bare lool ñu koy critiquer te ñooñu jullit lañu wante ñu gis ni uute lu yàlla dogal la. ñun bañuñu sax uute am mais li ñu bëgg en tant que njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu ñu sañoon képp koo xam ni yonent mooy sa sëriñ di sa royukaay di sa delluwaayu diine ak àdduna ñu naw la ci làmmiñ wu yiw naw la ci jomba wax lu bon même ko bokkalul diine. loolu daal bu ñu sañoon mbooleem ñun umma muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñoo ciy teg pee. tey nag danañu leen andil juróom yoo xam ne ci alquran la benn bu ci nekk mi ngi tàmbalee alhamdu. ñeent yi amul werante benn bi am na werante. bi am werante nag bu ñu ñëwee ci joxe njariñ moom lañu ciy njëkk a andi te mooy na ngeen ko jàpp te xaar ma ci te mooy bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin.
moom la ñuy tàmbalee tey bu beneen yoonee ñu tàmbalee ci bopp suuratu Lan'am beneen bi ñu tàmbalee ko ci bopp suuratu Kahfi beneen bi ñu tàmbalee ko ci bopp suuratu Saba'i beneen bi ñu tàmbalee ko ci bopp suuratu Faatiri yii mooy ñeenti saar wala juróomi saar yi nga xam ni alhamdulilah ñu tàmbalee ñu dugg nag ci tasawuf ngeen baal ma ñu tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci njàngaleem waa ahlu tasawuf roye ko ci moom te bëgg rafetal ga yonent bi doon rafetal kenn mënu ko mais nga jëm ci sa kemtalaay kàttan ñu njëkke tey nag ci yaxuddu aynuhu anil maharimi yakuffu sam'uhu anil ma'athimi ka ghibatin namimatin zurin kadhib lisaanuhu ahra bi tarki ma julib ñoom waa ahlu tasawuf képp ku nekk njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ku nekk njabootam na nga fexe ba yar bi nekk ci yow yaxuddu muy nay gëmmal aynuhu ay bëtam anil maxaarimi ci xool lu xaraam loo xam ne sa diine mayu la nga xool ko nee na bu ko jéem a xool ci bët yu sax ci sa bopp ak bët yi sax ci sa xol bu dee bët yi bopp mooy nga di ko xool nii muy dem yiñ ci xaraamal sharia tudd na leen loo xam ne sharia xaraamal na nga xool ko gëmm ci sa bët bu ko xool nga gëmm ci sa bëti xol te mooy bul jéem a iñaane kenn lam am ndax xool bi mu la teree ci lu xaraam comme jigéen ju solowul na mu war a soloo tere gam la ko tere yemalewu ko ci jigéen ak jullit rek ndegam doomu aadama la ak diine ju mën a bokk bu soloo lu sol loo xam ni islaam tere na ko xool bokkul ngeen a bokk diine wala bokk leen diine xool ga xaraam na naka noonu itam nit ku mën a am cër ku ne ak wërsëg bu ko sa xol iñaane na nga jàpp ni cëram la yàlla moo ko bindal lu jiitu muy judd ci lu xaraam yakuffu sam'uhu anil ma'athimi na fexe ba bu mu déglu ci noppam loo xam ni dégtal ba dafa xaraam ndax kàddu ga la muy ca làmmiñ wa muy génnee du wax ju baax du wax ju yiw kon soo ko dégloo comme boo xoolee li xew ci internet yi maanaam nit ku ñu ni baax na waxuñu ko mais nit ki nga xam ni
da ngeen a ute gis-gis mis même boo koy kontar rafetal sa kàddu ndax lu tax nga ni man njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la walu maa wax kenn lu bon waxuma laa nag sama mbokkum nit rawaati nag ki nga xam ni sa mbokkum jullit la bu julli jotee mu jàpp julli jéem koo rafetal kon kooka ay njuumte yu mu def ak ay erreur yu muy def bañu ñu nga tudd ko mais boo koy tudd na nga ko tudd ci yiw na nga ko tudd ci teggin na nga ko tudd ci orma wante mu mel na ñu gis ni nit ñi ëpp suñu bëggee ñu di leen di xool ci internet bi lu bare dañuy wax safaan benn kàddu goo wax safaan sax milliard jaru ko dagam njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga wax ni moom nga su ko defee nag ñun ñi nga xam ni tànn nañu alayhi salaatu wa salaam muy seen kilifa piir ñu fas koy topp dëgg ñooñu lay waxal ba lu ñu dégg ci lu baax ñu fas ko yéenee def lu ñu dégg ci lu bon ñu fas ko yéenee moytu su ma jàppee ci internet bi loo xam ne gis naa ni kii kat kuy wax nit lu bon la am nga droit nga bañ ko seetaan nga bàyyi ko mu dem ndax li ñuy wax man de maa ngi ciy dégg kàddu yoo xam ni xalaatuma woon nit kuy jàpp di julli di jublu penku dina ko wax moroomam jullitam xalaatuma ko woon wante ku nekk ak sa taxawaay ku nekk ak sa gis-gisin ku nekk ak sa xalaat su ko defee ñooñu ñu gis ni nag ñun critiqué wuñ kenn xasuñu kenn wante day bu ñu sañoon amul benn doomu aadama buy taxaw di wax lu bon ci moroomum doomu aadamaam waaw waxuñu nag ni kenn jubul fasda bima tu'mar wa'rid 'anil mushrikin inna kafaynaaka almustahzi'in yàlla dafa wax seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko fasda bima tu'mar maanaam li ma la sant wax ko ci digg ba bu ci nëbbu dara bu ci ragal dara mais lépp na ànd ak teggi nag yiw ak personnalité wa'rid 'anil mushrikin bokkaalekatu yàlla yi ak ñi nga xam ni ay bandi lañu gaaruwaala yeeg kàddu yu ñaaw yeeg pexe yu ñaaw yépp bu ko faale tournel dóor nen ma gannaaw a ngoog yàlla may leen lu ngeen wax baax na bu leen tontu bul am seen jot ni ko inna kafaynaaka al mustahziin sabotekat yi man subhanahu wa taala danaa dox sa diggante ak ñoom su ko defee kon loolu laay sant laay ñaan ndax awma benn sañ-sañ loolu laay ñaan ñi nga xam ni ñoo bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu demee bay wax man ngaa tànn anam bu rafet man ngaa tànn anam bu yiw mais nga wax ko ci fulla ak fayda ak dignité mais bul saaga rafetul ci jullit bul wax wax ju ñaaw rafetul ci jullit kon mbokk yi lii lañu andi woon tey ci njàngalem tasawuf te mooy yaxuddu aynuhu anil maharimi yakuffu sam'uhu anil ma'athimi ka ghibatin namimatin zorin kadhib
lisaanuhu ahraa bi tarki ma julib. gaddul bashar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu teree ay julus fi turuqaat maanaam toogaayu mbedd, ñu ne ko ñun kat maa lanaa buddun ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, ñun kat niñ dëkke ak niñ melee mënuñu am beneen place bu dul place bii ñuy toogee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kon loolu mënul ñàkk, na ngeen fexe ba bu leen bàyyi seen bët muy xool lu mu warut a xool, na ngeen fexe ba bët bi na yaru ba lu ko islaam tere ñu bu ko xool, ngeen yar seen bët ba du ngeen xool loola. di leen it delloo ku leen nuyoo na ngeen ko delloo nuyoo. ala kulli xaal lépp loo xam ni dégtal ba walla xool ga dafay indi bàkkaar bu leen ko def, bu leen ko jëfe. ka xiibatin naka jëw, namimatin ràmbaaj maanaam jaxase ay nit, fexe ba ñuy noonowante, fexe ba ñuy xeexante, fexe ba ñu bañante. mu ni loolu du ndam ci jullit. jëw yàlla wax na ci alquran ni wala yaxtab baadukum baadan an yuxibu ahadukum an yakula laxma aqihi mayitan fa karihtumuuhu. kenn ci yéen bu mu jëw moroomam nitam. bañe lekk sa mbokk ni ngeen ko bañe, maanaam li ngeen bañe lekk nit, waxul mbokk moo bokkal nit rek, sa mbokkum nit rek sa mbokkum nit la. kon nit du togg nit di ko lekk. ni ngeen bañee noona na ngeen bañe jëw noona. noonu lañ ko alquran waxe sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko. namimatin mooy ñëw naan ay diw li mu la wax ak liw boo ko moytuwul mën ngeen a dëkk sax ci kër gi ñu di la jëw ba yàq sa der ci gan goo xam ne dafa doog a ñëw ba gan gi di la moytu te xaraam dara amut, dara amut. sëriñ bi loola mooy rambaaj. gan gu ñëw nga ne ko moytul diw, moytul diw, diw moomu ndeysaan mi ngi romb rek di ree, ndekete gan gi kat li ñu ko wax ci yow yow lay musul. bu demee ba yàgg dana ni man kat lii ñu ma waxoon ci diw mii walla ci ñoom ñii walla ci ñoom diw mii wax dëgg yàlla loolu gisuma ko, wax dëgg gisuma ko. nga daal ne kon day diw mii naa ko moytu, kii naa fekk la ndax li mu wax ci ñoom du dëgg. loolu jullit baaxul, kenn waru koo def. zoor muy waxu caaxaan, wax joo xam ni waxu balla puy di la, du waxu dara am mag di wax ay kaf yu ñàkk fayda. loola tam nee nañu ñoom waa ahlu tasawuf islaam bugg ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bugg ko. képp kuy seen taalibe na nga ko moytu. kadib fen, iyaakum wal kadib ni ko yonent bi waxee. naka kasib moom muy fen daf lay ommat yóbbu la safar. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen moytu fen. fen baaxul, ab jullit warul a fen. moo tax arab yi dañu doon wax ci ñu mën léeb lañu, maanaam waxi bu doon olof dañ naan ñu mën kàll lañu. ida urifa al insanu bil kadbi lam yazal lada nnaas kadaaban walaw kaana sadiqa. nit ki bés buñ ko xamee ci wax lu dul dëgg, bu demoon ba wax dëgg sax kenn du ko gëm, dañ naan cam xanaa waxu diw.
kon nag kooku yàlla nañ ci yàlla musal. kon mbokk yi lii lañu leen andiloon tey muy ñetti way yoo xam ni su ngeen bu soobee yàlla bis bu ma ñëw bëgg naa indi ci way yii te duma paase tasawuf ko ci alquran ak sunna waa di ko jàngale. su ko defee nag am na ñu ñëw contre tasawuf dëgg la boo xoolee ba ci biir da nga naan gaa ñi wax dëgg yàlla ñee contre tasawuf wax nañu dëgg mais nañu ko contre dafa ñaaw dañu ci boole ñépp te tegg wax ji amul tegg loolu mooy problème. kon ñu ngi leen di dig daje insha allah seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Niang ci Washamsu TV ëllëg su ma ñëwee andil leen alhamdulillahi boobu ba juróomi alhamdulillahi yi nga xam ne ñooy boppi saar ci alquran ñeenti kenn werantiwu ko benn bi moo am weranti boobu ñu weranti lay tàmbalee. kon ñu ngi leen di dig daje ba beneen yoon. assalaamu aleykum wa rahma wal baraka.